mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di sàkku ngeen wéy di abonné seen YouTube bi di Alkabir TV di fas yéene ànd ak Dramé l'expert ci waxtaan. Dramé, ginnaaw bu ñu la jëlee par téléphone ñu ngi sàkku ginnaaw boo nuyu nga présenté wu nga wax ni seen collectif boobu di CERS. Lan moo tax a jur CERS, lan moo nekk seen, lan moo war a nekk seen taxawaay? Dramé, bismillah. Waaw, monsieur Ndaw, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar di nuyu mbooleem képp kuy seetaan Alkabir TV, di leen di jaajëfal bu baax, di nuyu sama mbokki jàngalekat yi ak fuñ mën a nekk, ñi nekk ci daara yi ak ñi nekk ci préscolaire élémentaire bi ak itam ñi nekk ci moyenne secondaire bi, di nuyu ñëpp, di nuyu mbooleem rek ñi ñuy jàppale ci liggéey bi. Seen bokk la Dramé l'expert, chargé de la communication bu CERS. CERS nag mooy collectif des enseignants du recrutement spécial, muy mbootaayu jàngalekat yi nga xam ne ñoom la ñu jëloon ci recrutement spécial bi ngeen fi déggoon ci atum 2021. Ñuy wax ci seen kaddu di xam le ne waaw li nga wax noonu la demee. Jamono ji weesu muy vendredi le 7 avril 2023 dañ fi amaloon conférence de presse. Conférence de presse nag mooy janoo ak taskatu xabaar yi xamal leen sunu njàmbat. Sunu njàmbat nag jamono ji may àddoo ngeen di teewlu ñetti njàmbat la, ndax kuréel gi bi muy sosu muy CERS dafa di ñun recrutement spécial bi bi ñu jëlee boobaa ak léegi ñuy liggéey nag ci école yi, liggéey bu mucc ayib, di liggéey liggéey bu am solo boo xam ne ñëpp seede nañ ko, ñëpp teg nañ ci seen bët. Ñu gis ne suñu carrière ñu ngi koy sàggane, rawatina nguur gi fi nekk ak ministre bi. Ndax lan? Ndax boobaa ak léegi dañoo war a am formation ñu continuer ñu ko, muy professeurs yi ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci moyenne secondaire bi dañ leen a tàmbaleeloon formation, muy tàggat leen tàggat bu mucc ayib bu jaar yoon ba ñu mën a am seen i lijaasa yi ñu war a am ngir seen carrière mën cee jaar yoon, itam ñu mën a jàngale bu jaar yoon. Ndax tam jàngalekat boo ko jëlee da nga koy tàggat gu tegu gu jaar yoon ngir mu mën laa liggéey bu am solo. Ñoom nag ñu ngi góorgóorlu, ndax ñu bari si ñoom ñenn ñi defoon nañ formation diplomante, ñenn ñi jaaroon nañ ci privé yi, ñenn ñi tamit formation initiale bi nga xam ne defoon nañ ko ak li ñuy partagé ak seen morom collègues yi ñu ci liggéey bu am solo, moo tax ñu ngi ciy taxaw taxawaay bu am solo. Waaye ba tey dañ naan loolu doyut, ndax nguur gi dafa leen a war a yeggaleel seen formation. Loolu di suñu njàmbat ak boo xam ne ñi ngi koy naqarlu te itam ñi ngi koy jébaane. Ñi ngi woo le président Macky Sall mu taxawal ñu ci loolu, taxawal ay service am ngir ñu mën a former ñi bokk ci 5000 enseignants, yeggaleel leen seen formation boobu di professeurs yi. Suñ beneen point bi nga xam ne nag ñi ngi koy xeex muy ñu génneel ñu suñu résultat yoo xam ne depuis mois de septembre 2022. Depuis mois de septembre 2022 ñu war ñoo génneel ay résultats. Yan résultats la? Mooy résultat yi nga xam ne moom la ñuy tuddee CFS, certificat de fin d' stage. Maanaam ñi bokk ci préscolaire élémentaire bi ak waa daara itam, ndaxte recrutement spécial bi dafa am waa daara, ñu leen di wax MCC, maître coranique contractuel. Ñoom itam ak waa MCI dañ leen a yóbboon ci centre de formation yi. Bi ñu leen yóbboo ci centre de formation yi defal leen formation initiale bi. Formation initiale bi noppee ñu def ko ci benn weer ab diir ak jàpp ñaari weer, ñu daal di leen di ventiler ci école yi. Biñ leen ventiler nag tas leen ci école yi ñu jàngale, ñu woowaat leen ci fête yi, ñëpp gis nañ ko, bu fête amee, bu vacances amee, ñu woowaat leen ñu yàggale seen formation bi. Formation bi yeggee nag depuis mois de septembre 2022 ci lañ leen defaloon benn xaymaal leen, mooy xayma tàggat gi nga xam ne moom lañ leen defaloon ñu xaymaal leen ko, daat ci def ay examen yooyu nag ba léegi nii moom la ñuy xaar mu génn. Te examen yi bu génnul dafay gàllankoor suñu wàllu carrière. Ndax examen yooyu noonu nga xam ne mooy résultat yi ñuy xaar, fii ak génnul commission duñu mën a gis. Ndax ci carrière bi dafa nekk ñaari examen. Dafa am écrit bi moom lañ defoon nag ci CRFP yi, muy centre de formation yi. Léegi nag écrit boobu faaw mu génn, bu résultat yooyu génnee
ñi nekk ci école yi ci la leen nag IFI mën a seet muy inspecteur de l' éducation et de la formation ci la ñuy def nag ay commission dem seeti leen formation seeti leen nga baal ma seeti leen li nga xamante moom moo di examen pratique pratique de classe ngir ñu mën a am seen CAP mooy certificat d' aptitude professionnel. Lii dafa di lu war a nekk lu jaadu ñi ngi nag ñaari années service ñaari années service yoo xamante ni ñaari atu yàlla yoo xam ne ñi ngi ci école yi nekk ci daara yi di liggéey liggéey yu mucc ayib boobu ba léegi ñi ngi seet suñuy morom commission ba léegi ñun mënuñu ñoo gis commission te li di lu doy waar di lu yéeme ndaxte boo seetloo ñun bu ñuy dugg ci centre de formation ñi ngi fa fekkoon juste benn promotion muy waa promotion 2000 promotion G8 ñoom ñu génn ñun ñu dugg nekk ci promotion G9 bi ñoom bi ñu génnee am na beneen promotion bu ñu fa fekk muy waa crème aussi tamit ñooñu fekk nañ fa defal seen formation génn seen résultat ba génn leen instant bii may wax ak yow ñi ngi waat encore di dugalaat yeneen formation yeneen G pour ñu war a def formation. Lii daal nekk loo xam ne lu jaxasoo ci suñu bopp la dara leeruñu ci dara wóoru ci ñu ne nag jot na ñu ne jot na looloo waral CERS daal di booloo nga xam ne dafa boole ay jàngalekatu arab jàngalekatu français professeur yi secteur yëpp ba ci sax fànn yëpp ñi ngi ci fànn yëpp ñi ngi ci ñuy jàngale espagnol ak ñuy jàngale portugais ak ñuy jàngale mat ak leneen ñoo ngi ci ñoo booloo tudd CERS amaloon nag jotaay ak taskatu xabaar yi bi ñu koy amal ñi nga amaloon fële ma wax ko sànq muy Dakar vendredi 7 avril 2023 foofu ci Kossi Dep invité woon ci nag G7 bi yëpp muy syndicat mbootaayu jàngalekat yi ndax mbootaayu jàngalekat yi muy syndicat yu bëri la mais yi ci gën a am représentativité muy G7 bi ñoom ñëpp dañ leen a invité woon ñu ñëwoon ci ku ci mel ne SAEMS ak KISEMS ak KISEMS A ak Senelas FC ak IDEN ak CELS ñii ñëpp ñëwoon nañ ci ak CIENS ñii ñëpp dañoo teewoon nañ ci suñu conférence de presse bi ba sax ki nga xam ne te ni ku siiw la loolu xam nañ ko muy secrétaire général national bu KISEMS A di Dambodj moom it ba mu ñëwee moom lañu jox kàddu gi ñoom waa G7 bi moom lañu maanaam honoré mu wax ci kàddu G7 yëpp te li mu wax yëpp ñëpp dégg nañ ko mi ngi ci réseaux sociaux yi journal yi jàllale nañ ko télé yi rajo yi ñoom ñëpp jàllale nañ ko parce que conférence de presse bu am solo la woon boo xam ne média bi yëpp daf ñoo wuyu si woon média bi yëpp daf ñoo wuyu si woon mu nekkoon nag réussir boo xam ne ñu ngi ciy gërëm waa CERS ak mboolem ñi jàpp ci organisation bi rawatina waa bureau bi ak mboolem ñi nga xam ne ñoom ciy doon taxawaay bu am solo ñi yónnee seeni koppar ñi aussi tamit joxe seeni xalaat ñi tamit kenn ku nekk daal la nga ca mën nga jàppe ko ca ba tax conférence de presse boobu réussir loolu lañ ko mën a moom lañ ko mën a waxee kon loolu daal moo nekk suñuy njàmbat mooy li ñu bëgg mooy nañu génne suñuy résultat CFS muy certificat de fin de stage MC wala MCC waaw yëpp nañ ko génne nu mu gën a gaawe ngir ñu mën ñoo seet commission ngir ñu mën ñoo ñu mën a def suñu pratique de classe nañ ñu defal tamit formation man ñu ko yeggaleel ndax tàmbali woon nañ ko waaye ba léegi nii yeggale wuñ ko muy formation PC yi muy professeur contracteur yi te bokk ci 5000 enseignants yi nan leen defal seen formation lii moo waral CERS di wax lii moo waral CERS di ñaxtu lii moo waral CERS jóg te lii nag ñu ngi ciy woo ñëpp nag opinion nationale bi ñu ngi ciy woo ñëpp ñoo xamante ni dañuy yëngu ci wàllu secteur jàng ak jàngale waaw ñu ngi ciy woo ñëpp bàyyiwuñ kenn parents d'élèves yi ONG yi waaw bàyyiwuñ kenn société civile bi ñëpp ñu ngi leen di woo société civile bi ñëpp ñu ngi leen di woo ngir ñu jàppale ñu ci xeex bi ñëpp ngir ñëw taxaw ñu réglé ñu suñuy problème ñun waa 5000 enseignants yi bokk ci mbootaay gii di CERS kon daal lii moo nekkoon kàddu yi di la jaajëfal Mouhamadou Kabir Ndaw ngay liggéey bu am solo ci Al Kabir TV di jaajëfal mboolem képp koo xamante ni mi ngi dégg suñu kàddu di leen jaajëfal di leen remercier di leen contaane bu baax a baax di ñaan yàlla defal ñu taw fiix.